salaamaaleykum patriote maa ngi leen di nuyu di leen jaarati ginnaaw bi ni ñaanale Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi soo saw daal te lislaam rek yëkkati la di leen ñaanal fan gudd ko wér ba naa li nga xam naan lañ ko kii lislaam bi yëpp rek suñu borom dafa leen kàtt na ko mën gun ko defee ci ñaan ñu ànd ko mboolem njaboot gi taalibe yëpp noonu la ñuy ñaanal ku sell ki Seydina Ousmane Sonko wax dëgg yàlla kontaanoon nañ trop mais nag démb bi moo la seetaanaate wax dëgg yàlla sama xol daa gën a sedd sama xol daa gën a féex di waxaat patriote rek nañ gën a jàpp te gën a àndandoo te gën a liggéey ngir réew mi ndax loolu la ñu woote woon su ko defee ndaw ñi nga xam ne yàlla dogal na ñoo ngi ak seen i téléphone te amaana doon woote projet bi ku ci amul métier nga dem wuti ko waaw fexee wuti métier voilà ko war a mën a dem jàngi maçon demal nga jàngi ko war a mën a jàngi menuisier demal nga jàngi ko ku mën a jàng menuisier métallique nga dem jàngi ko ku toll ci jàng moo xam école wala alxuraan nga dem defi ko te xam ne réew loolu koy développé te am réew liggéey koy développé du ay wax